ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلامان على المصطفى وعلى آله وصحابته ومن اصطفى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي يا ربي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yu tedd yi ci kàttanul borom bi subhanahu wa taala dellusiwaat nanu di jéem a tontu laaj yi fi mbokk yi rotal di ndimbali ko sunu borom te nuy sukkandiku ci ngirum al imaamu malikin rahimahullahu taala waaye di bàyyi waale xelet mboolem waxi woroom xam-xam yi ñi doyloo ak sukkandikoo seeni wax. laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj naafile yi nga xam ne dañ leen di béral ak yi nga xam ne dañ leen di yalu. la ca njëkk mooy ñu xam ne naafila moom béral ak yalu du ca sunna, dañ ko caa sopp dañuy bëgg booy jullig naafila bu fekkee ci bëccëg la nga yalu ko def ko ni ñuy def julli bëccëg yi. bu dee ca guddi ga la ñu sopp nga béral ko, ñu sopp laa wax. bu fekkee def nga lu wuteeg lool nag loola dara du la war. bu dee naafile yi nga xam ne nag dañoo solo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom nañ ko daan jullee mooy dañ koy biral rek, yooyu moom kenn du ko soppi. yooyu dañuy roy yonent bi rek sallallahu alayhi bi alihi wa sahabatihi ajmain. dañuy buñ ko jàngee ne nii la ko daa defee rek duñ ko sañ a defee nu bokkut ak nam ko daan defee rek. te yooyu yomb xam la, daanaka boo jëloon julli iid yi rek moo doy ca sëkk misaal incha allah. wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne këyit woo xam ne alquran da caa nekk ndax manees na koo lakk. waaw, moo xam këyitu alquran nekk wala boog muy jëmmi këyitu alquran sax muy téere alquran yi yu mu ci mën a doon, bu fekkee ne ñoŋal ko dafa dem ba yàqu mënuñu koo jëfandikoo muy naaw ak a tasaaroo wala muy naaw nit ña de ko joggi, wala mu mën a dem ci barab boo xam ne barab la boo xam ne yëlluwut ak alquran, su boobaa kooka moom manees naa gas ba mu xóot ñu suul ko, manees na koo lakket. mu mel ne bu fekkee suul moo gën a jàppandi nag loolu day mel ne suul ga moom mooy gën. bu fekkee suul, ndax boo ko suulee ci suuf gas ba mu xóot suuf si dana ko lekk, waaye bu fekkee nag da nga koo lakk mën naa wëlbatiku naaw wala yu ko nuru, xanaa boog nga gas ko ba mu xóot nga def ko ca biir xëy na lakk ko. waaye daal alxuraan bu fekkee ne ngir ñoŋal ko ak ngir bañ mu naaw dem ci sobe te yàqu na kii wa daggatoo na mëneesu koo jëfandikoo ci njàng ak yu ko nuru, incha allah kooka ayut ñu lakk ko wala ñu suul ko. suul sax nag mooy gën a dëppoo ki teggin ci wàllu lakk, waaye ñaar yëpp rek baax na. loo xam ne moo ko cee gën a ñoŋal wala kooka moom la gën a jekku rek mën naa jëfandikoo boobale. wallahu a'lamu. laaj bi tege mbokk mi laaj jullee ci église ci koo xam ne dafa dem ba amul fu mu jullee. waaw, xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom yàlla dalee na may fépp fu laab rek mën nañ faa jullee. même bu fekkoon ne am nga pexe sax nga jullee ci église ba julli ga wér na, ndax église ba moom la ñuy seet rek mooy laab ga. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci liñ ma defal ko sama xeet te nga xam ne taxsiis dañ ak jagle la ci ñun, mooy yàlla dafa ñoo defal suuf sépp mu nekk jàkk. fépp fu laab rek mënees na faa julli. kon boo demee ci église ba ay moquette rek moo fa nekk comme ni mu nekk fenn, wala ay karo wala tabax wala leneen lu mën a doon. foofu bu fekkee laab na rek nga jullee fa incha allah dara nekku julli ga dana wér. amma di fa taamu nag di fa jullee loolu moo ab jullit waru koo def, ndax dañu liñ naan ko wàcc sa ànd boo dem fekk ko borom. comme ñoom dañ koo tabax ngir seen mbiri bopp, tey am nga barab buñ la tabaxal muy jàkka, wala bu jàkka amul it sa kër ak fépp fu mën a doon rek nee nañ la defal nañ la ko mu nekk jàkka. boo bàyyee yooyee nag dem di ko taamu di fa jullee nag kooku yaa ngay def lu ñaaw, yaa ngi dind
yaa ngi jéem a dindi li ñu tudde sha'air l'islam dafa am ay sha'air ñeneen ñi am seeni mbiri bopp subaa nag ñu bàyyi leen loola te ñun ñu jël lañ ñu jox loola day nekk lu gën bu ñàkk pexe amee nag incha allah dara nekku ci. laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na bu fekkee dafa jël alal ci misaal mu jël 2 millions francs CFA ci misaal asaka war na ci mu daal ci génne asaka bam ca génnee asaka waaye da koo dencaat rek nag laalaatu ko ba at ma dellu siwaat ndax da cee génnewaat asaka tontu li mooy waaw da nga cee génnewaat asaka alal ji moom li fekk atan ko fi fekk rek da nga ciy génne asaka moo xam laalaat nga ko wala laaloo ko ñoo ci yem moom asaka daf ciy war par at heure bu at dellusee rek asaka daf ci war doo mën a wax ne génne woon naa ci asaka kon du ma ci génnewaat déedéet loolu mënta nekk bu fekkoon am mbay la nag ci misaal da ngaa bay am fukki bërigo incha allah nga génne ci asaka waaye bayaatoo da nga ko bàyyi noonu loolu bu déwén ñëwee doo ci génne asaka ndax lan ndax dañ laa sant ne li fekk yaa ngi bay rek te ren moom bayoo alal maanaa la nga dencoon daaw rek moo fi nekk ñebe ja nga bayoon daaw moo fi nekk kon ren moom bayoo te nag dañ laa wax heure boo bayee ba góob rek waaye bu dee alal ji moom at mu jot dafay war kon boo ko tegoon ne génn ci asaka ñoo yem naka noonu bu doon lu mel ne xar ak bëy la ak nag ak yu mel noonu ñoo ci yemoo képp boo yoroon téeméeri xar nga génne ci asaka at mi dellusiwaat téeméeri xar yee nekkaat fa da nga ciy génne waat asaka wallahu a'lam. bismillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj imam bu fekkee ne julli ki iid dafa jiital njàng mi ca kàbbar ya lan moo di ab ateem moom sax dane seen imam bi leen doon jiite korite moo ko defoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ jàng ci hadis bi sahaaba yi radiyallahu anhum solo ci moom mooy bu masaan julli iid day ubbee ay kàbbar yoo xam ne lim ba day tolli ci juróom-ñaar boo ci boolee kàbbaru armal bi bu noppee nag doog a jàng fatiha ak wa shamsi wala sabihisma wala halaataaka wala yu mën a doon ci saari alquran yi léegi bu fekkoon ne imam daa jiital njàng mi ci njuumte bu ko fàttalikoo day kàbbaraat day indi kàbbar yi kàbbaroon na kàbbar armal ba noppi kon dajee tegaat juróom benni kàbbar bu noppee dañuy bëgg mu jàngaat aw saar faatix ji moom du ko jàngaat waaye na jàngaat aw saar moo xam saar woo mu jàngoon wala weneen saar bu noppee nag daal di continuer julli am nañu ne dana sujjóot mu demee ci fawaakihu dawaani ca sarxu ba moom day wax ne moom bu noppee dana sujjóot ndax xëy na kabbar yi mu bàyyi woon indi njàng mi wëlbati ko kabbaraat daal di jàngat day jàpp ne loolu moom des koy jàppee ak yokk wax dana sujjóot loolu nag mooy bu fekkee dafa rukkoogut waaye bu fekkoon ne dafa xas ba rukkoo moom kon léegi xabla salaam lay indi ndax kabbar yooyu ngay gis ñu koy kabbar ci julli gi it benn kabbar bu nekk dañ koy jàppe sunna mu akkada dañ koy jàppe sunna su dëgër waxantumaak nag ay kabbar dañ koy jàppe sunna mu akkada kon daal li feeg rukkoogut na baamu kabbar na indi kabbar ya bu indi kabbar ya ba noppi moom doog indiwaat weneen saar su ko defee toftaloo gañ bëggoon daal di mën a nekk ndax dañoo sunnaal dañuy wax ne loola sunna la nga jiital kabbar yi doog ciy teg njàng mi wallahu a'lamu kon imam jooju bu dee da koo fàtte woon ñu fàttali ko kon ginnaaw bu indee kabbar yi ba noppi day indiwaat aw saar doog a àggale julli gi bu fekkoon ne kabbar yi nag la fàtte moom kooku wax nañu àtte bi mooy sunna mu akkada la boo ci bàyyee benn sax qabla salaam daf lay war wallahu a'lam. laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa nekk bitim réew di liggéey am na fa alal Sénégal nu muy génnee asaka loolu jëfewut ni ngay génne asaka moom jëfewut asakay Sénégal yi moom taxul ñuy wax moom xamees na ko léegi foofu nga nekk da ngay xayma sa alal ja nga am nu mu toll rek bu fekkee da ngaa nekkoon lu mel ne Amérique ci misaal da ngay xool sa alal jépp boo ko dajale woon bu fekkee da ngaa bëgg a boole ñaari alal yëpp génnee noo leen asaka lu yomb la xoolal fan la dollar toll rek loolu yomb na bu dee 400 la wala 450 wala 500 loolu neex naa xam léegi nga xam sa alal ñaata lay nekk ci million ci ay CFA lu mu la jox nag nga boole ko li nga yor ci CFA Sénégal bu la neexee nga génneenoo asaka jépp Sénégal bu la neexee nga génneenoo asaka jépp foofu ca bitim réew loolu moom jëfewut
kon dollar bi yéeg gi muy yéeg wàcc loolu moom amul njariñ amu ci solo ndax moom at mu jot yow jamono ji ngay génne asaka da ngay xayma rek sa alal da ngay xool fan la dollar toll buñ nee nangam la toll 500 la toll ren wala 400 wala dafa wàcc wala dafa yéeg xoolal fa mu toll rek fa mu toll daal boo fekkee ne sa alal ji nga yor Sénégal mën naa boole ñaari yëpp génne ko ci misaal da ngaa yoroon ñaari million Sénégal ba nga liggéeyee ba asakay jot ba nga calculer sa xaalis bi ci dollar fan la toll ci CFA masalan nga xool moom it mu tolloog ñaari million ci xaalisu CFA ba nga ko xaymaa kon loolu lu yomb la kon da ngay jàpp ne benn million bu nekk 25 000 da ciy war kon boo seetee la nga yor ca bitim réew ak la nga yor ci Sénégal lépp 100 000 francs mooy nekk asakaam ndax kon day tolloog ñeenti million lii misaal la rek wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj imam da koy jiite waaye moom déggut li imam di wax muy laaj ndax loola moom du tee day déglu rek wala nu muy def waaw moo nga doon dégg ñooyam képp rek boo nekkee ca ginnaaw li imam di jàng déggoo ko waaye xam nga ne day biral du tee da nga naan tekk rek déglu bu rukkoo lu mu def nga def ko waaye doo mën a wax ne comme dégguma rek déedéet comme mi ngi biral rek yow yaa déggut yaag boo doon dégg ñooyam rek du tee da ngay déglu wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi laaj bu fekkee da ngaa faat ay julli yu bari di ko fay ndax julli gu nekk da nga koy liqaamal waaw julli gu nekk ni nga ko faatee woon boo koy fay noonu dong nga koy fay lu ca waroon a am rek da cay am wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mu baax mi di leerlu nee na koo xam ne dafa dem bitim réew ngir bëgg a am ay këyit rek def ay pexe wut ay këyit yu wane ne moom dafa takk soxna mooy laaj soxna soosee ndax ca dëgg-dëgg lislaam day jàpp ne soxna la wala déet da ngay xool ni ñuy takke soxna rek boo fekkee noonu la def jàppal ne kon lislaam day jàpp ne dafa am soxna ak it kami takk est-ce que mën na koo takk est-ce que ab jullit la wala ab chrétien la wala ab juif la est-ce que bokkoon na ci ñi am téere démb kon ni ñuy takke soxna daal bu fekkee noonu la ko takkee su boobaa kon ñu jàpp ne soxnaam la bu dee tëkkewu ko noonu nag dafa bind ci ay këyit ne kii sama soxna la te fekk doonu ko ngir bëgg ami këyit kon kooku du soxnaam wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne moom day dafa takkoon jigéen joo xam ne ay kilifay ndaw si mayuñu ko maanaam baayam ak yooyu daa woon ay nit rek ñu fasal ko sëy ba gannaaw ba nag mu yëg ne jigéen moom kilifaam rek moo ko mën a maye nee na moom génn na ca sëy ba mooy laaj diggante bam ca toogoon moom mbaa du ca jële ay daan wala bokk bàkkaar déedéet ndekam da ngaa defe woon rek la nga def baax na nga ne moom njaaloo taxul woon a jóg ndax bu la njaaloo taxoon a jóg doo dem woo ay nit ñuy seede ñu kii xëy na nañ ko fase rek moo baaxut ndax jigéen moom mënoo koo takk bu fekkee ne ab xiij la bu fekkee ab xiij la maanaam ku mësta dem kër bari na nag ay wax lan mooy xiij est-ce que léeg-léeg nit du mas a dem kër ba noppi mu yor àtteeb ab jeeg yooyu yeneen wax la waaye daal bu fekkee ne ku mësta sëyi la kooka moom boo ko takkee ci lu dul ndigalul baayam sëy ba day yàqu heure buñ ko yëgee dañuy dindi sëy ba léegi nag bu fekkee loolu ñàkk xam dong moo ko waraloon incha allah loola di su ko jàppee njaalo de boo ca amee doom je yow lañ koy féetale incha allahu rabbi su ko defee nag ndaw si day laablo rek bu demee ba set gis ne dara topp ko ca diggante boobee buñ noppee buñ bëggante waatee incha allahu rabbi mën nañ leen a mayewaat ñu mu daal di woote Sénégal xam kan mooy ay kilifaam li ci xaw a doy waar nag mooy jekki-jekki def te laajoo nit moom boo xamul da ngay laaj wax dëgg yàlla kuy takk jigéen war ngaa mën a laaj yow ana say kilifa sax waaye jekki-jekki rek yóbbu jigéen doomi jàmbur jekki-jekki yóbbu fenn rek ñu may la loolu moom wax dëgg xaw naa nuru ak tay lu tuuti akook càggante waaw akook càggante wax jigéen moom dana am ay mbokk xanaa di nga ko laaj ana sa baay ana sa yaay ana nangam woote Sénégal sax yëgal ko nit ñi waaye doo jekki-jekki rek yóbbu ko ci nit ñi rek ne may leen ma ko rek ñu may ko déedéet bu fekkee ne du ab jullitit ba tey ñooyam rek ku dul ab jullit ay mbokkam ñoo la koy may loolu moom wax nañ ko ay yoon wante bari na ci bitim réew ñoo xam ne ba léegi ñu ngi koy def jël ab tubaab rek yóbbu ca kër sénégalais ya wala kër sëñ Tuubaa ya wala kër ga étranger bokk jekki-jekki rek woo benn waay mu may la loolu it ñàkk xam la ci waa yi ñàkk xam la ci koy mayee ay mbokkam ñoo koy maye léeg-léeg nit ñi ne waaw jën diine lañ koy maye duñ ko maye ci jenn diine dañ koy maye ci liñ la sant rek liñ la sant mooy ñaan ko ay waajuram kii de maa bëgg ngeen may ma ko soxna ñu ne may nañ la ko nga joxe can rek loolu moom amul diine amul dara wax la ju ñuy wax ñu may la ko jeex na amul jàkka amul église amul fenn xeetu contrat la rek da ngay wax
ñu dégg ñu nangul la loola nga joxe can gi la lislaam sant mu am ay seede jeex na loolu rek mooy maye ga kon nag loolu moom dara du la ciy topp mu fekkee ne da ngaa defe woon rek ne nii la nga na ba nga yëg ne du noona bu doon ab sénégalais la moom xëy na ngir ñàkk koo yëgal ay waajuram dana xaw a nuru ak taytaylu ak càggante bu dee ab tubaab la rek nga defe woon ne xëy na nii moom jaadu woon na ginnaaw bi ñun la du noonu incha allahu rabbi boo ca génnee rek tuub ñaan yàlla jéggal la waaye loolu diggante boobu dee su ko jàppee njaalo duñ jàpp ne da nga doon njaalo ndax ñàkk xam rek xëy na waaye nag bu tubaab boobee wala kookee dañ koy laablu buñ dindee sëy ba noppi nag dañ koy laablu maanaam bu toogee ba gis dereti baax tabarakàllah gis dereti baax gisaat dereti baax ñu xam ne kii dara topp ko incha allah léegi diggante ba jeex na léegi ku ko bëgg a takk nag wala moom mi bu ko bëggee takkaat na dem ci ay mbokkam bu dee ab tubaab la ne kii kat moom kat du jullit man jullit laa waaye suñ diine daa wax ne yéen ay mbokkam yéen a ko mën a maye wala ku mbokkal diine loolu yomb na boo nekk sa ñaari mbokki Sénégal rek dem kii kat dama bëgg ngeen may ma ko nangam nangam mu maye nga génne sa can ne lii lislaam moo wax ne ku takk jigéen da nga ko jox ko jigéen ci du tax di ko jox bàyyi jox ko jigéen mu am ay seede jeex na loolu sëy ba fasu na ginnaaw boo noppee nag yëgal say mbokk yi jullit ak say mbokk yi sénégalais su ko defee yi fi daal di mat waaye loolee moom dee su ko jàppee njaalo te bu ca doom juddoo nit doom ci yoon lañ koy jàppee duñ ko jàppee doomi njaalo moom fokk day nekk loo xam ne yaa koy tay nga ne yow mii da nga bëgg a nit kii daa bëgg a mooy yàlla yàlla na ci yàlla musal bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj nee na day tukki waaye ci oto lay tukki waaye oto ba dina am ñaari fan wala lu ko jege ca yoon wax waaye nag tukki bi moom bu àggee fa mu jëm moom dafay toog lu xaw a yàgg dafay toog lu ëpp ñeenti fan ndax bu nekkee ci yoon wi dana mën a wàññi waaw boo nekkee ci yoon wi da nga mën a wàññi yow moom boo xasee ba àgg doo mën a wàññi kuy tukki boo xam ne da nga fay yàgg xam nga ne boo àggee moom doo mën a wàññi du tee yoon wi mën nga cee wàññi gépp julli gooy jullee ci yoon wi rek mën nga ko wàññi waaye boo julliwul ci yoon bi nig ba àgg nag doo mën a wàññi dara doo mën a wax ne kon su ma ko wàññoon su ma julli woon ci yoon wi mën naa wàññi kon su may fay nii damay déedéet moom daal li fekk yaa ngi julli ci yoon wi incha allahu rabbi mën ngaa wàññi waaye boo xasee ba àgg fa nga jëm nag kooku moom wàññi nga jeex na booy àgg rek julli gu jot rek incha allah da nga koy daal di julli yàlla faatoon ci yoon wet da nga koy julli gu mat sëkk bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi nee na ku amee ay bor yu mu war a fay bori farata julli farata ndax dana sañ a naafila déedéet du sañ a naafila yu ndaw ndawaan yi ñu ko may rek lu mel ne safa witar ak lu mel ne ñaar rakkee fajar ak yu ko nuru waaye la nga war a naafila kay fayee ko say bor ndax bor yi moom moo ëpp doole fopp ëpp tuyaaba tamit wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne moom daa mokkalut lu dul faatiha kese ndax mën naay julli tey gàddu kaamil loolu day càggante dëgg la moom ab jullit cib jullit muy sàggan wax ne mokkalu ma alquran wala lii rek laaj da nga koy yokk xam nga ci misaal Issa Dia nga xam ne da gàtt na lool bu la neexoon tey journée bi nii nga mokkal ko bu la ñoree nag laa wax bu la ñoree ci biir journée bi balaa jeex nga mokkal ko kon nag toog naan mokkalu ma nanga moom loolu wax dëgg dana nuru ak càggante loolu ci ab julit wax dëgg ndax ku nekk mokkal nga leneen loo xam ne amuloo la benn njariñ wala boog amal na la njariñ waaye njariñul adduna la kon lalal ne leen ñoree bu la nii ñoree rek mu baax bu fekkee ne koo xam da doon doog a dugg ci lislaam wala yu mel noonu kooku ma dañ ko koy jéggal kooku lu mu mën a jàng lay jàngal la ca des ñu jéggal ko bu mokkaloon fatiha dañaa ko jàngal fatiha bu dee mën naa liir mën a yor kaamil mën koo xool ñu ne ko ba tey mën ko koo xool kon bu fekkee koo xam ne day jàng rek xëy na mënagut incha allah rabbi buy julli mën naa yor kaamil bu jàngee fatiha jàng ay saar xool ko ca kaamil ba incha allah waaye nag ab jullit moom du toog naan mënuma nangam saari alxuraan am na yoo xam ne daanaka ñeenti aaya yi ñetti aaya boo toogoon ci nit ta sax booy julli niwuñ la nga jàng saaru lëmm ay aaya fene buñ la jàngaloon qul huwa allahu ahad allahu samad doy na xam nga loolu mën nga wax dëgg yàlla loolu boo toogee juróom minute mën nga ko cee mokkal rombux suba du jar ngay gàddu kaamil kon nag xoolal lañ war a def nga jàng ko te defee ko na nga ko war a defee moo gën ab jullit toog naan mënuma lii wallahu aalam alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na day dem ci géej gi di wuti xorom am na ci yenn barab yoo xam ne moom na ngay wute xorom mooy da ngay gas am pax su ko defee ndox mi saf xorom da cay dugg bu ca duggee nag ginnaaw bu seebee su ko defee loola day génne xorom muy laaj ndax pax yooyu ñuy gas di ci jële xorom
asaka daf ci war ni asakay ware ca xorom sam jëlee ci géej ga waaw xorom de asaka da cee warut sax nag bay war ci ndox bay war ci xorom si ak xorom si amul seen xorom su asaka war sëriñ bi kon xorom moom boo ci amoon téeméeri junne kabiyoot sariya du la ci laaj dara ci asaka boo ko jaayee am ci alal nag ba alal ja mat at su boobaa moom asakay alal lay doon waaye jëmmi xorom si nag ñu naan la boo amee ñaari paani xorom génneel benn ba loolu moom amut loolu moom sariya santu la ko jéggal na la ko wallahu a'lam asaka daa am ci luñ koy génne am ci luñ ko dul génne am na loo xam ne loo ci mën a am lu mu bari bari asaka du ci war lu mel ni ay fruits wala lu mel ni ay légumes loo ci am boo ci amoon ay kabyo wala nga bay ci ñaar fukki tool yëpp meññi wax dëgg yàlla kii boo ko jaayee ba alal ja nga jot ca alal joojee nga boo ko téye asaka boo ko téye am at lañu doo ko xool te loolu asakay alal la waaye nag kenn du la wax ne ko mbay mi nangu na nangam génneel ñaari kab yooyu carotte wala ñaari kab yooyu pomme wala yooyu déedéet lu mu bari bari rek jégal nañ la ko wallahu a'lam bu dee laaj bi mbokk mi laaj mu ne moom it daa mukkulut lu dul fatiha ak lu mel ne saare yi ca tegu ni ki Falaq ak Naas ak Ixlaas ndax mën na caa yem di ca julli wala boog man da koy yokk moom am na lum jullee nay jullee loolu waaye na ko jéem a yokk ni nga xamee ne boo ne woon am naa 1 million ci xaalis buñ neloon nga yem ci wala nga yokk looy wax da nga naan ma yokk te loolu alali adduna rek la kon nag waxantuma ak alxuraan joo xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ naan jàngal rek te yéeg àjjana yi essentiel bi buñ ko xasee ba taal comme ni nga mokkale alxuraan noonu la àjjana ji ngay dëkk noonu lay kawee te noonu lay neexee iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya jàngal rek nga yéeg li fekk yaa ngi jàng rek di yéeg xam nga subaa kon doo bëgg a jàng tuuti rek daal di arrêté mu taxaw déedéet da ngay bëgg a yéeg ba àgg ca daraja yu gën a kawe kon nag ni nga xamee ne alali adduna daal buñ la laajoon moom da ngay gën a bëgg di gën a dem rek loo am bëgg a am leneen boo amee benn étage bëgg beneen ne damaa bëgg bu may luy muy génne xaalis boo ko amee nanga boo amee benn oto bëgg nga bëgg ñaar kon ndekam adduna moo mel noonu kon rawatina ku mokkal ñaari saar wala ñett baax na de waaye nag deel gën a yokk di gën a yokk bés bu set na nga fexe ba gën a mokkal dara rek mu gën a bari wallahu a'lam waaye bu dee ca julli ga nag moom loolu mën nga caa jullee laaj bi tege mbokk mi laaj nit ki bu faatoo ndax ci alalam lañ ko war a dëjale waaw dëj moom daa amut ci lislaam ba ñuy jàngale naan ci jan alal lañ koy defee amut ci lislaam dëj ak sarax ak yooyu moom amut ci lislaam loolu ñoo ko fental suñ bopp yonent bi li mu waxoon mooy kër bu ca kenn faatoo kër yam dendal nañ togg añ indi ci kër googee amaana kër gi faatule ñàkk sa mbokk ba noppi ñàkkaat aw nag léeg-léeg ñun la doyut nga doole ci am xar bëgg koo def juróom-benni fan wala juróom-ñaari fan loolu moom ñoo ko teg suñu bopp moo tax coono yi ca nekk yëpp ñoo ko teg suñu bopp lu nekk cee gis jëwanteeg nangam ak lu nekk cee gis loolu moom aada ju bon ak puukari gu métti rek moo ñu ko teg léeg-léeg nag ñàkk pexe lay doon ndax ndegam buñ xasee ba ne kër gi diw faatu na fi nit ñëpp mu ñëw njóobee ni nag buñ ñëwee fas yéenee toog waaw fas yéene dal ca néegi nag indi seeni saak te kenn du leen mën a génne te bu lekk jotee nga war leen jox lekk loolu moom foofu la ñuy aada di yóbbu lu mel noonu sariya du wax mukk naan nañ jël alal li ñëw bi di ko ci def comme moom santaane wu ko ña koy def nañu wuti seeni pexe bopp kooku sariya du ko nangu mukk nit ki bu xasee ba faatu amatul alal bañ naan alal li néew bi amatul alal moom amatul alal xanaa bu dee lu mu dénkaane woon ñu mën koo génne ci sulusu bi waaye moom bu dee ay dëjëk yu mel noonu moom na ko ñi koy def nañ ko defal seen bopp waaye moom kafaatu alal jim fi bàyyi kooku moomatu ko ay jirim yee ko moom wala boog ñim fi bàyyi ñoo ko moom alal yooyu kenn sañu koo jël di ci defar dëj wala nangam te léegi nag mooy am nga gis nit faatu daanaka bàyyi fi nangam ñu dëjale ko lu ci bari comme alal ji moomuñu ko bu ñuy jënd lu ne la ñuy jënd nañ fexe ba dëgg yàlla bu dee këru njóobee nañu fexe ba ceeb yi neex rek ñoom ñu noosaale ndax bu noppee xool alal ji nag ñu daanaka la ci ëpp ñu dëjale ko waa ji ñay dund duñ am dara loolu sariya santaane wu ko kon nag ku ca mënta ñàkk def dara ñooñe ay mbokkam ñu nañ dajale seen alal yi bopp bu fekkee ñoom ñoo ca déggoo nag kon loolu seen alal la bu dee alal ji fi waaji bàyyi njaboot gi ko moom ñoo kii ne nañ ci jël defal ko ci nangam su boobaa loolu ñoom seen responsabilité waaye ci lislaam da alal ji fi waaji bàyyi miiras rek lañ ci war a def wala bu fekkee da cee bàyyi woon ay ndénkaane mayal leen ma kii joxal leen ma nangam su boobaa loolu manees na ko cee def mu nekk tuyaa ba fekk si ko wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne moom nee na gëmut yàlla yàlla nañ ci yàlla musal
waaye dafa rusu yàlla waaw kooku daa bëgg a wax te xamut lu muy wax rek waaw kooku daa bëgg a wax te xamut lu muy wax gëm yàlla moom bu xasee ba ñàkk rek ab yéefar daan ne ñëw ab yéefar nag mënta rus yàlla kon kooku dañ naa ko ku gëmut yàlla rek mënoo kaa rus yàlla da nga koy gëm boo noppee doo koy rus nu ñuy ruse yàlla ni ñuy ruse yàlla mooy rus nga lim tere yàlla di la xool nga di ca nekk rus nga lim digle yàlla di la xool nga di ca bañ a nekk loolu nag day fekk ngëm yàlla jiitu ko waaye ku gëmul yàlla moo ab yéefar la amul dara lu mën a def lu baax kon kooko kersaam gën a ko jëmale feneen rusut yàlla ndax koo xam ne moo la bind defal la nga ne gëmoo ko mooy lan mooy gëmoo ne sax am na koo noo mën a wëlbati ko di ko rus boo gëmee ne yàlla am na day dund ba faawu ak dee du ko gaar moo digle nangam moo digle nangam nga ne loolu lépp gëmoo ko moo digle ne moo wax ne yow ma xam dana am nga ne gëmoo ko kooku boo wëlbati ko di ko rus mooy lan kon kooku daa léeg-léeg day ñoo xam dañuy bëgg a wax laqat ay wax ba mu jub di wax joo xam ne day ngir bëgg a wax ju xorom wala wax joo xam ñoo ko njëkk a wax waaye au finish day nekk daanaka wax joo xam ne waxi njóobeen la waxi dof rek lay doon du am njariñ kon dañaa ko moom ab yéefar moom bu mënta rus yàlla ndax koo xamul dara jàmm mënu kaa rus wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne bu fekkee ne daa waroon a génne asaka ci misaal lu tolloog ñetti at génnewu ko nu muy def xanaa fay ko rek da koy fay asaka moom boo ko waree génne boo ko génnee def nga la root boo ko génnewut ab bor la rek mi ngi mel nga amel nit bor fayoo ko ba léegi bor baa nga fa rek loolu kenn du ko jéggal su boobaa bu fekkee daa bëgg a tuub gu sell ñetti at yëpp na xayma lam ci waroon a génne bu dee xamu ko exactement na à peu près loo xam ne wóor na ko ne ëpp na waaye yeesut noonu la koy xoole 2017 de moom sama alal bu fekkee bu baree ba bari mënta passé ñaari million loolu wóor na ma nga génne asakay ñaari million 2018 sama alal bu baree ba bari mënta passé juróom million da koy yées kay waaye mënu faa àgg moom na génne asakay juróom million noonu la koy tegale di ko tegale ba mat wallahu taala aalam